Abdoulaye Sow antiquaire là au Sénégal Cap Skirring maa ngi fii en France ci ville bu ñuy wax Verneuil-sur-Avre pour présenter sama culture d'une côté ci côté bi ma nekkee daal ci diggante objet d'art yi ak tamit façon dund bi ñu yor Afrique ak façon culture bi ñu yor moom lay jéem a ñëw pour jëm koo implanter fii en France pour wan ko nit ñi aussi tamit jaay ko daal comme yéen ni ngeen koy defee yéen artistes yu mag yi ñoom Lamine Mbengue ku mel ni yow apprécié naa la léegi ndax gis naa ni ngay jaayee affaire bi c'est très bien voilà donc maa ngi Verneuil-sur-Avre di représenter association Dimbale Art képp artisan rek bëgg naa nga ñëw dugal ci sa loxo daal ñu xool nu ñuy def ba gën a évoluer wu au niveau de l'Europe pour mën a jaay suñu culture ba mën a dellu Jolof man faa def yeneen xéwal yu nga wax yu gën a takke daal dimbali suñu njaboot yi dimbali suñu artisan yi dimbali suñu artistes yu ndaw yi jàppale képp koo xamante ne daal yaa ngi defar Sénégal di ko valoriser di ko jaay man loolu rek mooy sama yite daal. bon tubaab yi seen réaction toujours mooy dañuy gis toujours loo xam ni foogoon nañ ni sax ñun xalaatuñu ko wala amuñu ko et puis am na ci ñoo xam ne sax bu ñu yegg si dañ lay xeeb ba bu ñu egsee ba waxtaanee ba pare dañ lay téyewaat ak sa ñaari loxo mooy que nit ku ñuul ki foog nga xam sa bopp xam sa valeur soo xamee sa valeur di jaay sa bopp booy wane sa culture tubaab bi da lay gën a naw man fii dëkk bi ñëpp ma xam xale yi am 6 ans ba ci màgget yi ñëpp ma xam damay xëy di gis nit ba ngoon jot ñëpp a bëgg a wax ak man ñëpp a bëgg a jëflante ak man depuis 7 ans maa ngi fii ñëw tey nekkatuma fi sax gan mën naa la wax tey damay dox fii sans këyit sans dara kenn du ma téye kenn du ma xool damay dawal oto kenn du ma jege parce que ñëpp a ma xam te loolu je pense que ni réaction tubaab bi importance bi mu am mooy li ma leen wan la te c'est important te en Afrique aussi au Sénégal ci loolu lay dund sama liggéey yëpp nasaraan laa seqal tourisme laa nekk maa ngi au niveau de Cap Skirring fa lay jaayee fa laa yor sama magasin boo fa ñëwoon tey li nga gis fii fukkam nga fay fekk ndax fa laa ko njëkk a valoriser mu door a mën a ñëw fii voilà. man maa ngi dëkk Kaolack quartier bu ñuy wax Casaville mais maa ngi yeroo Dakar ci marché Kermel ci sama papa bu ñuy wax Ndiouga Sow moo ma yar bi ma amee 10 ans laa fa dem ba am 28 ans donc diggante marché Kermel ak Ponty place de l'Indépendance fa laa yeroo. ambulant yooyu nga daan gis ci biir place de l'Indépendance bi ñuy wër di jaay tubaab yi ci laa bokkoon ñëw marché Kermel am fa place nekk fa ba ni mu lakkee ma génn ci biti nekk fa ba keroog ma fay jógee per sama daara door a dem Cap Skirring nag ne nag léegi matal naa foofu maa ngi dem ubbi feneen ndax boobu Dakar commencé naa saturé xool xam ni li ma bëgg a def mënatuma ko fay def xaaral ma dem feneen ubbi fa beneen page fa la lépp xewee nag fi ma dem noonu mooy Cap Skirring fa la lépp xewee ndax li may jaay nit ñi bëgg nañ ko te ñi ngi may xool ñi ngi may déglu yàlla dogale nag am na koo xam ni mosuma koo xam ci àddina lu dul ci télévision muy Lamine Mbengue ma ñëw fii gis sama affiche bopp yi nga xamante ni man lañ koy defaral chaque année ma gis ci turam ma dem seetaani ko mu def fa benn compte boo xamante ni ci fari mi nga xam ni jéegu mbaam ba dundaani la woon la daf ma dellusiwaatal lu bëree bëri daf ma fàttalil Omar Pène daf ma fàttalil sama jeunesse ci léeb yoo xam ne dañ ko daan déglu guddi bay ragal donc tey daf ma indiwaat Afrique daf ma ñaaxaat sant naa rek bu ma fekkul ma nekk bandi wala may taxawaal lu ma fekk ci biir waar mu indi ma complété ma joxaat ma valeur maa ngi koy remercier bu baax te bëgg na artistes yëpp di def comme moom voilà. caravane culturelle bi nga xam ne nag Lamine Mbengue yow yaa ngi koy def man pare naa pour dugg ci ak noo ko bëggee rek pare naa am naa capacité yu bari dox naa lu bari ndax sillonné naa Afrique un peu partout Afrique de l'Ouest li ma yor ci matériel du art africain li jëm ci culture kenn xamul nu mu toll foo ma woo ma fekk la fa ak samay bagages pare naa pour dem ba jeex ndax ñu jaay Sénégal ànd liggéeyal Sénégal ci suñu culture pare naa. Bonjour, alors je m'appelle Jean-Michel Fromentet, je suis président d'une association Avisa, qui signifie aide visuelle en Afrique de l'Ouest. Alors nos missions, nous les faisons au Sénégal depuis 1997. Notre but, c'est de faire des examens de vue, de déterminer quelles sont les pathologies qu'on peut trouver chez les gens pour leurs yeux,
On leur fournit des lunettes gratuitement et s'il y a nécessité, on fait opérer les cataractes. Chaque mission, on fait à peu près 700 à 800 examens de vue. Là, aujourd'hui, nous en sommes à 14 000 examens de vue, 12 000 équipements en lunettes, essentiellement au Sénégal, et pratiquement 800 cataractes opérés. Et puis là, on a fait, dans le but justement de vendre des objets qu'on rapporte de nos voyages, on a fait la reproduction d'un village un peu typique d'Afrique de l'Ouest, c'est-à-dire les cases qui devraient être en terre mais sont en paille parce que la terre ça devient compliqué ici à travailler. Et avec quelques objets, une cora, un pilon, la douche typique que j'ai vue une fois en Haute-Casamance, c'était très marrant. Et puis quelques objets qui ont été rapportés, entre autres du Burkina. Vous pouvez nous montrer comment ça marche, la douche typique? Ah ben la douche typique. Attendez, il ne faut pas que la poule s'échappe, parce que dans les douches typiques, c'est quelquefois aussi un poulailler. Il suffit de mettre de l'eau dans l'arrosoir et de se doucher. Et là, il n'y a pas d'eau. Hein. Ok, voilà. Et vous l'avez vu où? J'ai vu ça en Casamance, à côté de Kolda. Ça, faut demander à un Africain pour faire ça. C'est toi là. Ah, moi, je suis. Mais il n'y a rien. Lucine Saloum. C'est-à-dire, ça va de Mbour à Ndiaganiao. Qu'est-ce que je pourrais dire? On descend sur Ndangan et puis on fait les îles, Dionewar et autres petites îles, des petites îles comme Dindé qui ne sont pas connues. Mais les gens sont bien là-bas. Abdoulaye Sow, di Zoro l'antiquaire, Cap Skirring, BP 87, téléphone 77 640 53 16, email sawabdou kl collé @yahoo.fr.